borom bi nee na يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm kutiba farataleef aleykum ci yéen assiyaamu woor weeru koor faratal nañ ci yéen woor weeru koor kon woor weeru koor farata la benn la ci juróomi ponki lislaam borom bi nee na yéen ñi gëm faratal naa ci yéen koor kama kutiba ala alladina comme nuñ ko farataale woon ci ñi nga xam ne min qablikum jiitu nañ leen fi woon comme nu ñu farataale woon ci ñoom koor noonu lañ farataale ci yéen jullit ñi woor weeru koor loolu lépp la'allakum su ko defee tattaquun ngeen ragal yàlla kon koor day def ci nit ki ragal yàlla mooy nekk ci ay santaanem bàyyi ay terem loolu mooy ragal yàlla soo ooree da ngay bëgg taxaw ci santaane yàlla bàyyi ay terem kon koor loolu lay def ci yow moo tax jeexit boobu noonu soo ko dundee wallahi aljana mooy doon sa kër ndaxte ragal yàlla mooy maye aljana te ragal yàlla moom la borom bi tabaraka wa taala dénkoon ñi nga xam ne ñooñu fi jiitu woon borom bi ne wala qad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah dénkoon nañ ñi nga xam ne joxoon nañ leen téere te mooy juif yi ak chrétiens yi dénkoon nañ leen ak yéen jullit ñi ngeen ragal yàlla kon ragal yàlla mooy lépp moo tax borom bi naan wa tazawwadu yóbbalu leen waaye nag xam leen ne fa inna xayra zaadi taqwa yóbbal bu gën ci yóbbal yi mooy ragal yàlla kon ragal yàlla mooy lépp loolu la koor di def ci jullit bi kon nag mbokk yi weeru koor mi ngi ñëw nañ ko gàttandu ak mbégte ak kontante ak cawarte ndaxte yiw dong la kon nañ góorgóorlu kon jeeween yi ñangeen yi gayeen yi bu leen fi indi benn feebar woor leen woor am na solo de ay ngëneel dong la ay tiyaaba dong la gannaaw loolu maa ngi fàttali ñi nga xam ne amee nañ bor ci koor gi paase ma leen di fàttali ñu fay seeni bor laata koor gi di ñëw ku sàggan ba weeru koor dugg te fayoo say bor ñett yi ngay def bu ci njëkk da ngay tuub jéggalu sa borom ndaxte def nga lu bon ñaareel bi da ngay fay bés boobu noonu su koor gi jàllee ñetteel bi saa sooy fay sa bor yi da ngay leel miskin da ngay jox ko amul ku ñàkk da nga koy jox 1 kilo ceeb ak liibar wala 2 kilo ceeb loolu mooy nekk sa daan kon nag nañ ko bàyyi xel nañ fay bor yi am na ñoo xamante ne dañ naan man seekuma ak yàlla bor loolu du wax mbokk yi fayal say bor te nga bàyyi caaxaan bi fayal say bor kon nag mi ngi noonu maximum de partage su ko defee ñëpp mën cee jëriñu wasalaamu aleykum